aouzu billahi min asheytaani irrajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñuy déglu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen baal xaq te di leen ko baal ñu ngi fii si mbaarum Daaru Xuddoos ci wàccaayu màggal Sëriñ Touba gi di ashruna Muharram muy guddi gi mu fanaanse woon fii ci Touba ñu ngi nuyu ñëpp ñuy seetaan te di leen ziyaar waaye di jiital suñu yóbbu ak ziyaar boobu kilifa ak yoon bi Cheikh Muhammadul Muntaqa di ko ñaanal suñu borom guddal fanam wéral ay cëram ba bépp yéene boo xam ne am na ko ci yoon bi mu defee ko nu koy njortam lépp ñu ànd ko ak moom waaye tamit noonu la ñuy nuyoo kilifa pàkk bi mi Sëriñ Ahmadul Muxtaar moom tam noonu lañ koy ñaanal suñu borom guddal aw fanam wéral ay cëram ba bépp yéene ak bépp naal boo xam ne am na ko ci yoon bi ak ci njaboot gi mu defee ko nu koy njortam mbokk yi ñu ngi fii tey war a ànd ak yéen émission boo xamante ni dañ kaa séq ak ñaari ñoo xam ne ci kër gi lañ bokk muy Serigne Cheikh Fall Taïf féete ma sama wàllu ndeyjoor ak Serigne Cheikh Diop Taïf féete ma sama wàllu càmmooñ ñu war a ànd ak ñoom waxtaan woo xamante ni day jëm benn ci Serigne ci Cheikh Mouhamadul Mustafaa ak raay bi liggéeyu raay bi ñu war see ànd ak Serigne Cheikh Diop Serigne Cheikh Fall Taïf si lañ moom lañ war a àndal ci waxtaan woo wii naka lañ koy tënkee mooy danañu ñëwal ci cause bi tax Cheikh Mouhamadul Mustafaa taxawal liggéey bi ñaareel ba danañu ñëwal kañ la tàmbali liggéey ba gannaaw ba ñu xamee sabab bi ñetteel ba danañu waxal tamit lan mooy jafe-jafe yi nga xam ne Cheikh Modou jànkonte na ko ci liggéey bi kon dañuy bàyyeeg kàddu gu Serigne Cheikh Fall Taïf mu daal di nuyoo ñu jublu ci liggéey bi Serigne Cheikh bismillah aouzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhadi al amin sayidina muhammadil makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawiran tamkin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki ji li ñuy seetaan mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci wàccaay bis bu mag bii ni ko mbokki mi waxee waxtaan yëpp nag jëm ci ni ñu ko waxee rek ci li nga xam ne moo aju ci raay bi nga xam ni Cheikh Amadou Mustafaa taxawaloon na ko ca mel na ni am na sabab yu taxoon mu taxawal ko kon xam naa incha allah rek sëñ bi kon ñu tënk foofu suñu nuyoo incha allah. jërëjëf Serigne Cheikh Fall Taïf ci nuyoo bu tënk bu matale boo nga xam ni jàllale nga ko kon ñu jox Serigne Cheikh Diop Taïf moom tam moo war ñoo ñëwal ci màggalu ashruna Muharram gii nii cause bi taxoon màggal gi am lan mooy sabab bi gannaaw ba màggal gi nga xam ne Serigne Modou Mustafaa njëkk na kaa màggal kañ la woon ak naka la demee woon ñetteelu laaj bi nga xam bëgg nañ kaa laaj ci màggal googu mooy Serigne Modou màggalam gu mujj naka la woon ak kañ la woon kon Serigne Cheikh Diop Taïf dañ lay bàyyi nga daal di nuyoo mbokk yi bismillah aouzu billahi min asheytaani irrajim bismillahi irrahmani irrahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu te leen di ziar kenn ku nekk ci turam ak ci santam ak wàccuwaay ba yellu ci moom di ñaanal Serigne Mouhamadul Muntaxa ak mboolem xalifa généraux yëpp di sof suñu nuyoo fi ko Serigne Cheikh Fall Taïf tàmbalee rek di ñaanal Serigne Cheikh Jëmbu Fall ak mboolem Cheikh yi Sëñ Tuubaa yëpp. jërëjëf Serigne Cheikh Diop Taïf ci nuyoo bu tënk bu matale boobu kon suñu laaj bu njëkk dañ koy jëmale Serigne Cheikh Fall Taïf mu jëm ci liggéeyu raay bii Serigne Cheikh Fall Taïf suñu laaj bu njëkk mooy ban sabab moo tax Serigne Modou Mustafaa taxawal liggéey bi nga xam maanaam mooy raay bi nga xam moo jógee Jurbel ñëw Touba. waaw jërëjëf sëñ buy maa ngi lay ziar di la jaajëfal bu baax di wax ni xëy na sabab boobu bu ñu ko doon wax mën naa bari lool waaye mën na ci am yu ràññi ko bokk na ci sabab yi nga xam ne moo taxoon Cheikh Amadou Mustafaa taxawal raay bi mooy fas yéene wéyal ndigalul kilifaam di Cheikhul Khadim ndigalule mooy lan mooy sant gi mu ko santoon ñu tabaxal ko jumaa fii ci Touba kon mën ngaa wax ni bokk na ci sabab yi fas yéene wéyal ndigalul kilifaam waaye sabab bi dëgg mooy tabax jumaa ndax jumaa la ko Cheikhul Khadim batale mu fas ko yéenee tabax waaye ñu xamal ko ni tabax jumaa jii nga fas yéenee tabax matériel bi nga xam ne moo ko war a moo ci war a dem diis na diis goo xam ne bii oto mënu koo attan lan la war a mën a jaar moor ci saxaar ca booba fekk na tubaab bi yoonu saxaar yi nga xam ne moo ko soxlaaloon ci réew mi defaroon na ko ba wàññi ko ñu xamal ko ne ko nag bokk na ci li tax loolu yi mën a am mooy ab raay kon ab raay boo ko bëggee nag mel na ni kon yaay taxawaat làmb sa poos la ca aju lépp maanaam nga joxe ko kon buñ doon wax ban sabab moo taxoon Cheikh Amadou Mustafaa taxawal raay bi mooy liggéey Cheikh Khadim bu mag bii doon jumaa ji nga xam ne mënu su koo defar ca ab raay jiituwu ko kon ci tënk man a wax ne daal loolu moo doon sababu Cheikh Amadou Mustafaa taxawal raay bi. jërëjëf Serigne Cheikh Fall Taïf comme ni mu ko leeralee rek
ci sabab bi nga xamante ni Cheikh Muhammadul Mustafaa taxawal na ko raay bi bokk na ci ay batale yoo xamante ni waajuram rek kaa dénkoon mi Cheikhul Khadim mu taxawal ko jumaa fii ci Touba. dañu xool xam ni kat ngir jumaa jooji taxaw gannaaw ba mu defee ay gëstoom Touba bi xamal ne ko kat mënta ñàkk mu am yoonu saxaar goo xam ne day bàyyi ko Jurbel Touba. kon nañ xam ni kon loolu moom mooy sabab bi nga xamante ni moo tax Cheikh Modou taxawal liggéey bii di raay bi. kon gannaaw ba ñu xamee sabab yi Serigne Cheikh nga bëggoon nga ñëwal ñu ci Serigne Modou gannaaw loolu yi kañ la tàmbali liggéey bi. waaw liggéey bi nag mel na ni bi yàlla dogalee ñu wax ko loolu wàccaay yi nga xam ne war na ci lépp ndax ñu xam ne laata ñuy tàmbali liggéey bi am na ay conditions yoo xam ne bi dañ ko koo tegal xamal ko lim bi ko war a liggéey waaye xamal ko it leen war a fay ak lim la war a dundalee waaye tubaab bi nga xam ne mooy ñëwit nga xam ne moom li muy indi rek mooy ay ingénieur waaye mbooleem li nga xam ne moo aju ci pay ga moom la war waaye yëmu ca ñu xamal ko it ni diirub contrat bi ñu signé ak yow bu yàlla dogalee contrat boobay délai boobay egsi te liggéey bi jeexut maanaam da ngay perte nañ ma jégal ci kàddu gi waaye noonu lañu ko waxee ba ci toppit fépp fu saxaar gi jaar suuf sum jaar seeni borom buñ la ko mayut yaa leen di dédommagé maanaam yaa leen di jox si ndàmpaay kon yooyu condition lañ ko tëralal waaye Cheikh Mustafaa wax ni sax moom waxut condition yooyu waaye jaraloon na ko tey ba fekkoonte ni daa laaj moom mu dem arme kon dana ko jaral mu solu dem arme ngir raay bi mën a taxaw bi loolu lépp amee nag bañ def études yi ba nga xam ne am na ñi ngi ko tàmbali le 11 novembre 1929 kon ci lañ tàmbali liggéeyu raay bi liggéey bi nag kon mu dox ba ni nga xam te ni bii yàlla dogal na délai bi ñu ko waxoon yàlla dogal na laata délai bi egsi yàlla dogal na raay bi noppi na mboolem lañ ci doon xalaat ak lañ ko doon fiir ak lañ ci bëggoon lépp yàlla dogal na loolu amut ba suñu borom dogal raay bi tàmbali 1929 waaye àgg 1931 nga xam ne kon booy déglu day mel ni kon liñ ko liggéey day wuteeg lool li nga dégg murid di ko wax naan juróom-ñaari weer loolu moom fangu na liñ ko liggéey da nga naan ñaari at la ak nangam la ñuy wax fi ñu ko tàmbalee ba fi ñu ko inauguré kon loolu mooy date bi ñu ko tàmbalee ak it kañ la ak incha allah sëñ bi. jërëjëf Serigne Cheikh Fall Taïf ci leeral yu am solo yi nga xam leeral nga ñu ko ci wax ñu kañ la liggéey bi tàmbali comme ni mu ko waxee le 11 novembre 1929 la liggéey bi tàmbali ci ay conditions yoo xamante ni tubaab bi tegaloon na ko Cheikh Modou Mustafaa ci naka lañ ko war a liggéeyee wax nañu tamit kañ la liggéey boobu jeex waaye beneen question bëggu nañ kaa dugal foofu mooy Cheikh Modou ndax mbokkam yi doon nañ ko jàppale ci liggéeyu raay boobu. waaw sëñ bi waaw Cheikh Modou mbokkam yi doon nañ ko jàppale donte nag jàppale gi gën naa ràññi ko ndax bi ñu laajee junni ak juróomi téeméer xamal ko ñoo koy liggéey Cheikh Modou wax nañu bi mu gisee Cheikh Modou Bassirou am na aw yoon wuñ nasoon waaye mel na dañoo wax ne yoon woowu bañ ko toppee dañoo gis ne nañ jël waneen yoon nag bu ñu ko jëlee laaj mbooloo wax nañu maam Sëriñ Fall daa taxawoon sax moom ci joxe mbooloo mépp waaye nag Cheikh Modou Mustafaa xamal ko ni ko nañ ci yaatal ñeneen ñi moom moo la joxe juróom-ñaar téeméeri nit ku ñu wax si am satuloo nga bu joxe téeméeri nit sëñ Mandoumbe joxe téeméeri nit wax nañu la ca des nag mbooloo mi des door koo joxe wax nañ ni sëñ Massamba joxe na ci ñeent fukki nit la ca des nag mbooloo mépp kenn ko ne joxe ko kon daal mel na ni mbokk yi moom jàppale nañ ko ci bu baax a baax donte nag ñëkkut ne am na ñooñ moom gisewuñu woon noonu waaye nag ñi ko ci jàppale moom ñoo ëpp ba liggéey bi sotti ni mën a sottee xam naa it may débat rek di wax ni bokk na ci conditions yi nga xam ne doon nañu ko tegal dañ ko waxoon ni ko maanaam xaalis day teew ci banque bi waaye ñun mënuñoo xaar di yelwaan nan ak ay ëcc murit Cheikh Modou Mustafaa débloqué 10 millions dugal ko ci banque bi ñoom ñu door a tàmbali liggéey bi waaye dëgg mbooloo mi moom mbooloo mu yoonu murit ñoo àndandoo ci liggéey bi bara bi mën a egsi fii. jërëjëf Serigne Cheikh Fall Taïf defe naa ñëpp ñoo ko déggandoo leer na naññi ci xam ni kat ay mbokkam xam ni kat ay taalibeem jàppale woon nañ ko ci liggéey boobu ku ci mel ni Baabul Muridiin maam Cheikh Ibrahima Fall joxe woon na ci ab lim ku ci mel ni sëñ Amsatuloo Ngaabu sëñ Mandumbe ak mag ñëpp comme ni nga ko waxee léegi. kon su ko defee dañuy jàll ci laaj bi nga xam moo si topp rek muy sëñ Modou gannaaw ba mu songee liggéey boobu mu nekk ñaari at ak lu topp ndax amoon na ay jafe-jafe yoo xam ne maanaam dëkkuloon na ko ci biir liggéey bi. waaw am nay jafe-jafe lool ndax jafe-jafe yi day mel ni mi ngi tàmbalee ci
bi ñuy signante contrat bi ndax dafa mel ni tubaab bi dafa wax ak moom ngir Cheikh Modou fay ko waaye mel na ni ci ñiy gëstu dem nañ ba gis beneen document boo xamante ni dafa mel ni fi ne tubaab bi France da leen a fay nga xam ne fi ne foofu dafa mel ni ñoom dañ ci am ñaari fay Sëñ Modou fay na leen mais ba ñu jógee France it mel na ni nguuru France da leen a fay yooyu yëpp nag ay galgal la woon ngir bëggoon liggéey bi bañ a am bokk na ci sart yi ñu ko waxoon maanaam bi yàlla dogalee ñuy tàmbali liggéey bi dañ ko laajoon ndax comme booy xool li ñu ko laajoon ci am mbooloo ak li nga xam ne moom lañ ko waxoon ni kon na ko joxe ci xaalis loolu lépp ay jafe-jafe la woon ngir liggéey bi bañ a dem bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne Cheikh Modou amoon na ko ci mooy keroog bi ñu tàmbalee liggéey bi wax nañu keroog bi tubaab bi di lëngri ngir bëgg a gis Touba xam nga boo ñëwee ba Xuru Mbàkke ci foofu comme noonu raay bi mel ni lu dëng am na rakk Cheikh Xadim ju fa nekk nga xam moom kooku Cheikh Xadim moo waxoon ni nañ ko ber muy Sëriñ Abdou Salaam ba mu fekk kenn bu ko kenn fekk wax nañu tubaab bi saa bu lancé lënguri bi barab boobu moo koy kar ba mu wax ne nag léegi li muy gis ba kii bi mënut a àgg kon yooyu ay jafe-jafe la ba tax sax loolu sax bokkoon na ci li taxoon mu bëggoon a bàyyi liggéey bi waaye bañ xamee ne loolu mbirum baatin la ci lañ fexe maanaam ba dévier ko nga xam fi ne tey boo jub Xuru Mbàkke raay bi dafa mel ne lu dëng loolu kon ab sabal woon li ñu ko wax ci borom tool yi doon nañu wax ni sax tubaab bi doon na fex sax tool yi ñi ko moom laaj Cheikh Modou Mustafaa ndàmpaay loolu lépp ngir liggéey bi bañ a am waaye ñooñu borom suuf yi fu mu àgg rek day mel ni dañu moom joxe na ko addiya maanaam ñi nga xam ne ñoom la ñuy waggare Serigne Touba muy rakkam ji ne rëkk ci moom sës ci xam ne moo yore léppi màggal gi muy Cheikh Abdoul Fadal ñu taftal ca Cheikh Abdoul Ahad ak Serigne Souhaïbou ak sëñ Abdou Mbacké borom dër bi waaye na mu wut ab directeur général ñu def ko Cheikh Abdoul Bachir waaye juru sëñ Muntaxa mii ab directeur général nag dañ koo liggéeyloo waaye nag liggéeykat yi moom moo ci gën a mag directeur général bi nga xam ne moom la ñu dara jaale arrêt ëttub sëñ Touba bi mooy Cheikh Abdoul Bachir nga xam ne moom mooy directeur général de la tribune d'honneur officielle màggalu 44 googu nga xam ne tribune bu mag bi kilifa yi ya fa nekk yëpp muy lislaam yi ak yu yoon wi ak kilifa yi adduna yi ak yu aada yi moom moo ko yore di ko saytu waaye ñu wutit ab directeur actif nga xam ne mooy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma lu war ca dox ba ak waaxu màggal ak lijjanti ga lépp moo ko yore ñu tof ci sëñ Mbacké Madina ak sëñ Modou Baara lii na dañoo andi poste yi ñi ci gën a mag waaye suñ ko andi woon ñëpp yoon yi bàyyiwuñ kenn ku ne am na loo ca yore woon ba màggal ga jeex ngir njëkkante ak waxtu yi loolu lañ ci doon tënk muy màggal sëñ Mustafaa mujj a màggal sëñ Mustafaa waxal boppam ne su ma fi fekkaatee nii laa koy bàyyi yàlla dogal ba mu daateen yoon mu wàcc ab liggéey kon ñoo ngi jégalu ci kàddu yi waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf Serigne Cheikh Diop Taïf waaye jërëjëf Serigne Cheikh Fall Taïf ñu leen di sant bu baax ci leeral yi nga xam ne indil ngeen ñu ko ngir ñu gën see mën a xamee kon dañuy bàyyi kàddu gi Serigne Cheikh Fall Taïf rek mu tàggatoog ñi ñuy déglu ñi ñuy seetaan. waaw jërëjëf sëñ bi. jërëjëf sëñ Cheikh ci leeral yi xam naa santat bu baax rek di gërëm. ñaanal Cheikh Amadou Mountakha suñu la wala yàggal Cheikh Amadou Mountakha waaye sëñ Abdourahmane sëñ Moussa mi nga xam ne moo jiite fédération bi ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ciy jàpp di ñaan màggal bi kon ay jamono yàgg-yàgg. waaye tam ci gërëm sëñ bi yéen di leen sant bu baax di leen gërëm salaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Serigne Cheikh Fall Taïf ci tàggatoo bu am solo bu tënk boobu noonu la ñuy joxee tamit Serigne Cheikh Fall Serigne Cheikh Diop Taïf moom mu daal di tàggatoo bismillah. jërëjëf tàggatoo bi itam noo ngi leen di sant di leen jàmm ni ko sëñ Cheikh di sant sëñ Cheikh it di soññu ñëpp bu subaa ak jàmm rek ñu am positif ak pas-pas di gën a santaat yàlla ndax 2017 ba léegi am nañ xaasum na ko Cheikh Moussa defe woon bu dikkatee suba noonu la ñu koy defal ubbil ñu barabu sëñ Touba bi ñu wut ñu ko doxale nam ko doon doxale kon loolu ñoo ngi ci sant di ci woo ñëpp waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon mbokk yi jërë ngeen jëf lii lañ leen indiloon muy seen émission boo xam ne ngir waajal màggaluk Serigne Touba gii di Ashruna Muharram ñu àndoon teeg ñaari jàmbaar yi Serigne Cheikh Fall Taïf ak Serigne Cheikh Diop Taïf di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfiq te yokku seenu fan te defal leen jàmm kon wasalaamualeykum wa rahmatullah